baal ma dugg ngaabu nga del si ngaabu tuuma jël bi Sëñ Béthio làqoo 2019 suñ première màggal ngaabu soxna bu moo tax réew mii nan maandu tey wax lu xam li ma njëkk a digg nu wax ko mooy dañ ne soxna Aïda Diallo kat Sëñ Béthio daa làqu mu beru njaboot ak Sëñ Béthio gi bàyyi leen janata dem ngaabu beru fa ak i waa këram wax ju ñaaw jooju te loolu li gën a garaaw mooy soxna Aïda màggalu 2019 mooy juróom-benneelu màggalam ngaabu juróom-benneel 2014 la ko Sëñ Béthio bis ni tey dël naa la ci sama kër gii ci ngaabu yow ak mbooloo mii ma la booleel dee fi amale màggal gi xam nga lu ko daan indi janatu bu toggee ba sottal di indi ab añam janatu wala guddig màggal conférence yu nu Sëñ Béthio def loo noonu digal taalibe yëpp ñu koy fekke si mu ñëw di ko fekke si ci guddig baas bi lu dul guddig baas bi ak togg ba sottal moo ko daan indi jannatu waaye màggal gi ngaabu la ko daan amale 2014 ba 2019 moo doon juróom-benn la màggalam ay gars yi ne daa beru xidami muhammadin wasilati wa junnati ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér ci darajey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci barke weer wi ak bis bi ci darajey Muhammad Rasulullah barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yow soxna Aïda ku baax nga yow da ngaa bëgg Serigne Touba yow ku dend ak yow jëfal Serigne Touba barke Xaadimul Mustafa ndax yow daggatu seex bi nga ndax ni jëf seex bi di jëfee ngay jëfee ni mu yéenee nga yéenee ni muy doxee ngay doxee barke Xaadimul Mustafa man tey it waaj leen ndax bu soobee Serigne Béthio bu màggal di gàmm gi jàll màggal jàll dinaa teew waaw dinaa teew Fatick bu soobee Serigne Béthio waaw. dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di jëmmam dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di jëmmam dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di jëmmam dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di jëmmam dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di jëmmam dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di jëmmam dëgg yaa di taalibe dëgg yaa di jaamam dëgg yaa di sant rek waaw Sëñ Béthio luñ ko sant doyul ngaabu neex na lool waaw ngaabu pekk bi moom neex na lool Sëñ Béthio neexal na ko lool ñoo ngi fii sant Serigne Saliou ndax kat fii ci ngaabu Serigne Touba yàlla ko ne woon na nga ma tabaxal kër ci ngaabu yàlla moo ne woon Serigne Touba na nga ma tabaxal kër ci ngaabu Serigne Saliou ñëw na Sëñ Béthio damaa bëgg nga tabaxal ma kër ci ngaabu mooy daaraam ji ba mu ko tabaxee ba noppi mu ne ko yow day dangay man may yow dama bëggoon fii ci ngaabu sama dëkk bii fii ma am kër nga dend ak man na nga fi wut kër dend ak man Sëñ Béthio tabax këram gii tudde ko kër Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou ngaabu pekk bi waaw di mbootum Touba mu dël ma fi man mii sampal ma fi ay waañ boole mag mbooloo jantu max waa la ñu màggalee mooy ngaabu la ñu màggalee waaw mbooloo mi yegg nañu dimension boo xamante ni dañoo xajatul ci benn barab te bi ngeen xoolee Sëñ Béthio ni mu doxalee kuréel bi samp ay waañ sañcaan wër maanaam gaw liñ naan Touba ak ay waañ wu ne mu dugal fa juróom-ñaari nag pombiteer ba soble ba macaroni ba petit pois ba ak ceeb lépp lu fay dem ak diwlin mu def ko fa ngir ñu togg fa di bernde sañcaan yi loolee moo xew fii ci ngaabu sañcaan la day waañu sañcaan waaye daf maa booleeg mbooloo ñii dal jantu max waa ñii dal ngaabu fépp daa war a yëngu waaw noonu rek la demee. xam nga ñooñu xamul li xew. li gën a garaaw mooy ñi ci ëpp luñ ciy wax mooy ñu ci bokkul. te xamuñ ci li xew. xam nga kii mag ñun ñi màggale juróom-benn la màggal nga naan dañoo beru màggal googee nag. màggal googee waaw jotaayub leeral la. te li may wax lépp maa fekke la. amul maa ko dégg. màggal googee. 2019 ñetti doom lañ tudd ca baas ba. xam nga ko tudd ñetti doom. man Saliou Samb. xam nga maa ko def bokkut ak xam naa ko def man maa ko def ku ko wax police doo ñibbi. man Saliou Samb. maa tudd ñetti doom yëpp ndax man tudd mii bi ma ko Sëñ Béthio di jox mission bi ci dundam la. ma yàgg di ma tudd looy doom ak di ma taxawaloo lii man ak sama xarit bu baax boobu borom xam-xam boobu université bi Bokar Konaté Sëñ Saliou Mbaw ak kuréel bi ñu ngi ko def loo ñëpp. kon yàgg nañ ko def
soxna ay da ñëw sëñ Béthio boole nag moom yeesal ci nun loolu ci moom mu ñëw yeesalaat ndigal li ngaa bu googee ñetti doom yan fi tudd man mii la ko tudd loo ku ci nekk maa la tudd donte jigéen mën na ko def musu ko def juróom-ñaari séet lañ fa mayee maa ko mayee man maa ko mayee maa ko xutba mayee ga nag fekk ko fa bi may mayee séet yi booba dem na tudd yéen fekk na ko fa xam nga lu andi tuuma ji liir bu ma uuf nii tudd ko ba noppi dama ko koy jox ngir mu ñaanal ko comme ni ni joxe liir yi seen bàjjen ak seen maam yu jigéen ñu leen di ñaanal koo tudd jox ko mu ñaanal ko mu toog nii uuf liir di ñaan ñu foto ko ci nii pour souvenir photo boobu mu yore liir di ñaan yooyu lañ monté dugal ci internet bii ne Aïda Diallo ngay tudd yi doom ci ngaabu ay nit di waat fii naan dëgg la te ne ay jullit lan boo gisee noonu ay ree jàppnu Sëñ Tuubaa danañu ci Masaalik fa man yadda yaqiinuhu limal waraa yasunnuhu fii fa ko mënum sookaraa li nga am yaqiin dund ko wamal xabaru kan xiyaani yaa naan kafe gi ba xam ne suukar la saf ñii fekki wuñ ko dunduñ ko internet leen ci boole ak coow li ñu naan waxut dëgg safut suukar xorom la saf nee na nga xoole ban convaincre la nga ne ab maajuum gars yi wax nañ dëgg xorom la saf bàyyi sa suukar si nga mos Sëñ Tuubaa nee na dof buy nelaw nga yow bu gëmeentu ñu loolu du ñu dal lii mënuñu koo dund mu leer no opinion publique dina sensé boo gisee ñu ne dégg nii nu mel coow li yëngalunu mooy kenn du ne ci yaqin di tuxu ci njort ak i coow macha allah maa ko tudd nii laa la wax loolu nag mu indi tuuma yi nga dox naan photo yi photo yooyu ku ma tudd ba noppi maa ko jox waaw man de mi ngi doog a leer ci man nii man Saliou mii maa ko def te ko wax police doo ñibbi te ci kanam mbooloo mi laa ko def nekkul lu ma def ci néeg génn ñaa est-ce que lii ko fekk ñëpp ko fekk xam na waaw ca baas ba laa ko parce que ci tudd yi ñu xam dañuy gis bu ñu tuddee pare dañuy jox xale bi ñu nit ñi kan mooy bañ ko ñaan jigéen mën a tudd rawate na ñaan soxna Aïda kan ñaana ko booleeg léegi ñu photo ko ci ku ne bëgg nga nag photo wu ak soxna Aïda souvenir la ku ne bëgg nga sa doom photo ak moom suñ soxna sëriñ di photo yooyu lañ jël kat mu gàddu liir xam nga boo gàddu liir di ñaan ñu monté defar yóbbu ci kilifaam yàq deram tuumaal ko naan Aïda Diallo yéen a yoroon buzz bi moom ci internet bi waaw foo tourné gis Saliou Samb ak soxna Aïda waaw waaye danaa si wunu ndax yooyu moom donc àdduna xam nga yi am solo rek mooy famasa badal ak ila dalalu dëgg fi nekk ak neen ku newul ci dëgg yaa ngi ci neen ji loo nekk te muy dëgg da nga ciy way li gën a bon nag mooy la seen mbay jax da waxoon bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci biir waaye la gaaw a dugg yi bon gaaw a génn ko raw murutub xob rek a bon bu gaa yi ne xuuf nga daw li nga nekk dëgërul kon daal ñun soxna yi dafa dañ cee way deng d'accord kon daal léegi ci kaw dañ ci ree man ba ma xamee ba dé mos ngaa dégg ma changé position maa ngi moom faaw kon daal léegi Ardi Diallo xaw a mën ala nisaa yi nañ ko génne ca mbedd ma te dugalaat ko ci kër gi moo gën nañ ko dugalaat ci kër gi te bañ koo globaliser l'islam jëlul aaya boobu daat koy tinki daan ni jigéen mënta jiite ko déedéet xam nga loolu boo ko waxee lu lay wet demal ca fële ca kanam suuratul Anfaal booy dugg waa suuratul Tawba doo fa fekk wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yutii'uuna Allaaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullaah inna Allaaha 'aziizun hakiim yàlla dani way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi ku ci nekk ña nga yilif yaa ngi leen di digal lu baax di leen tere lu bon di ànd ak ñoom di jaamu yàlla kon wane na ne ku ca nekk mën ngaa yilif ñooy digal macha allah jërëjëf